asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna bi asalaamaaleykum suñu mbokk internet yu Yelli TV Yelli TV ñëwaat ak yéen ci seen émission astuce ak remède naturel astuce ak remède naturel indi leen tey benn thème ci benn ingrédient boo xam ne benn astuce boo xam ne soo koy utiliser dafa baax lool ci santé muy góor di santé jigéen di mag di ndaw ñëpp ñoo koy utiliser. Astuce boobu nag li mu doon mooy kenkeliba ñi naan dute ñi naan di ko woowe sexew tey moom lañ leen indi pour présenter leen ko wax leen li nga xam ne moom lay def ci seen état de santé. Mais avant ñu dugg rek ci thème du jour dañ leen di wax bu leen fàtte abonné suñu chaîne Yelli TV su leen paree su leen abonné ngeen bës cloche bi pour que vidéo buñ dugal ngeen mën ko am su leen bësee cloche bi aussi saay bu leen seetaanee vidéo bu leen fàtte aimer wala ngeen commentaire di leen wax aussi bu leen fàtte du suivre vidéo yi ba mu jeex comme ni ma koy faral di waxee mën naa def vidéo may expliquer am lu ma fàtte ñëw ba ci fin bi mu door a ñëw sama xel su fekkee début vidéo bi kese nga seetaan après nga arrêté ko dem bëgg a pratiquer mën nga ko def résultat yi nga ci bëgg doo ko gis su ko defee doo am liñ ci bëgg moo tax rek ñu leen wax ngeen seetaan vidéo ba mu jeex ngeen prendre note wala ngeen enregistrer ko pour que booy pratiquer li nga xam ne moom lañ leen présenter nga mën ko di ko xool di pratiquer comme nga ko def ko comme ni leen ko indiqué. ñu ñëw ak yéen tey ci kenkeliba ñi di ko woowe dute am ñoo xam ne dañ koy woowe sexew. Kenkeliba doon benn thé benn tisane boo xam ne dafa baax ci wergu yaram doon benn tisane boo xam ne dañ koy wax sax garab bi yokk gudd fan garab bi guddal fan parce que boo koy utiliser dina yokk say fan ndaxte feebar yu bari dafa ci musal te kenkeliba dafa doon d'abord loo xam ne soo koy naan doo màgget dalay permettre doo màgget riide mooy kanam bu ras doo ko amee wala yaram buy ras doo ko amee li nga xam ne aussi sa teint la daf koy def teint bu ak éclatant teint bu rafet la lay jox teint boo xam ne dangay mel ni kuy diwu teint bu naturel aussi la lay jox teint bu rafet ba pare dalay comme niñ leen ko waxee day tax doo gaaw a màgget lépp loo xam ne riide la luy am ci sa kanam muy ras kenkeliba daf koy dindi. li nga xam ne aussi mooy bejaaw muy karaw yu weex bejaaw doo ko gaaw a am su fekkee dangay naan li nga xam ne moom mooy kenkeliba doon loo xam ne aussi soo ko utiliser au bout de 3 jours day nettoyer li nga xam ne yëpp dafa nekk sa yaram la bépp impurité boo xam ne nekk na sa yaram muy lu externe ak lu interne loo xam ne ci biir la nekk wala ci sa peau la nekk kenkeliba daf koy raxas ba mu set si yaram su fekkee yaa ngi koy faral di naan bépp impurité bu nekk sa yaram muy bépp lu bon lu nekk sa yaram daf koy dindi te loolu su koy def en 3 jours la koy def li nga xam ne nit ci dañ koy traité ay at kenkeliba soo koy utiliser loolu si ñetti fan kese daf la koy dindil mooy li nga xam ne effet drogue wala alcool koo xam ne day drogué wu wala koo xam ne day faral di naan sàngara ba mu commencé di def ay effet si yaramam di ko indil yenn feebar yi da koy raxas ba mu set si ñetti fan. li nga xam ne aussi bépp feebar bu nekk ci sa ay rein la lépp loo xam ne lu bon lu nekk ci sa rein la nga xam ne mën na dem ba indi ay opération wala dara kenkeliba daf koy dindi ci ñetti fan soo jëlee kenkeliba nga def ko tisane di ko naan muy alcool muy bière sàngara muy drogue ak li nga xam ne moom mooy cigarette bi nga xam ne léegi boo xoolee sax ci paquet yi li may wax cigarette rek laa gis loo xam ne dañ koy jaay nit ki ne la baaxul ba pare nga koy consommer ñu xam ne dafa mën a nuire état de santé soo jëlee li nga xam ne nag yaa ngi tux yow cigarette nga jël li nga xam ne moom mooy kenkeliba loolu nga xam ne mu ngi koy def ci sa yaram lépp lu bon lu muy def ci sa yaram kenkeliba bi daf koy dindi ba mu set daf koy raxas ci ñetti fan soo tuxee lépp loo xam ne danger la woon bu mën a indi ci sa biir yaram boo jëlee li nga xam ne kenkeliba la nga def ko tisane nga naan ko da koy dindi ci ñetti fan ba pare ki nga xam ne daf koy tux daf lay indil ay problème ci sa reproduction dalay indil ay problème sexuel dalay tax nga néew kantan ñay wax aussi que ne soo amee doom yi nga xam ne yow mi yaa ngi tux boo xam ne dafa metti soo amee doom mën na ko indil ay feebaru dënn affaire yooyu yëpp ay feebaru poumon et tout li nga xam ne moom mooy kenkeliba yaa ngi koy utiliser dina la permettre non seulement
nga éviter feebar yooyu nga xam ne mën nga ko transmettre sa doom wala feebar yi muy def ci sa yaram muy tux bi cigarette bi drogue bi wala mu doon sàngara si. mais dalay permettre aussi mu effet bi mu amoon ci sa reproduction effet bi mu am ci sa wàllum néegu sëy parce que man xaw ma terme yi exact niñ koy waxee mais ni nga xam ne moom effet bi muy def ci sa wàllu néegu sëy li war ak sa jabar ngay am ay difficulté sooy nekk ak moom yow nga xam ne tux moo la ko indil wala alcool indi ko wala li nga xam ne moom mooy drogue def ko ci yow soo jëlee li nga xam ne moom mooy kenkeliba nga koy naan daf koy dindi ba mu set. li nga xam ne yow tamit am nga li nga xam ne moom mooy góom plaie bu mu mënti doon nga am ko li nga xam ne moom mooy kenkeliba bi soo jëlee feuille bu tooy bi xob bi nga xam ne witt nga ko ci garab bi xob bu tooy bi nga taf ko ci li nga xam ne moom mooy góom bi wala nga jël gas li nga xam ne moom mooy reen bi nga xoos ko li nekk ci biir nga dëbb ko nga jël ko di ko taf ci góom bu mënti doon nag plaie bu mu mënti doon góom bi sans dépend mu doon lakk wala dara li nga xam ne moom mooy feuille kenkeliba bi wala nga jël xobu kenkeliba bu tooy bi wala nga jël li nga xam ne moom mooy racine bi reen bi nga xoos ko dëbb li nekk li des ci biir nga taf ko ci góom bi daf koy faj ba mu wér. te kenkeliba soo koy faral di naan li nga xam ne moom mooy problème mu reen doo ko mës a amee lépp loo xam ne lu nekk lu bon la ci sa reen daf koy raxas ba mu set. ñi nga xam ne dañoo am ay problème pour saw sa problème urinaire yooyu kenkeliba daf koy dindi ci nit ki soo koy naan lépp loo xam ne moom daal mën naa ne soo koy utiliser moom mooy garab bi nga xam ne day protéger say rein tisane boo xam ne soo koy def lépp loo xam ne lu jëm ci feebaru rein la doo ko amee li nga xam ne muy ngay problème mu saw wala problème boo mënta am daal te mu liyewu ak rein boo koy naan dina ko dindi. te su fekkee danga koy naan te mosoo ko amee tamit du la mos a dal parce que moom day toppatoo say rein moom day assurer sa état de santé wu rein lépp loo xam ne bokku ci lépp loo xam ne mën na la indil feebar daf ko siy dindi ba mu set. li nga xam ne aussi moom mooy sibiru di paludisme wala grippe yenn feebar yooyu di feebar yu sew yi am ci nit rek te moom mën a dem ba indi li nga xam ne nit ki perdre contrôle am dem ba mu lay délirer loo mën na am na ñoo xam ne sax pali bari na cas yu bari yoo xam ne daf leen rey na nit yu bari li nga xam ne moom mooy kenkeliba da cee baax. mais aussi kenkeliba dinañ leen ci wax beneen secret nga naan ko moom kese efficace na ci liñ leen wax yépp. koo xam ne dafa amee problème mu foie wala problème mu rein day jël rek li nga xam ne moom mooy xobu kenkeliba yi feuille yi bu wow bi wala bu tooy bi mu ut li nga xam ne moom mooy bisaab bu xonk mu jël ko boole ko ak kenkeliba bi mu baxal ko pendant 2 minutes su ko baxalee mu dagg 3 limon 3 citron mu jël ko nal ko ci biir mu dindi xoox yi nal limon bi ci biir su paree loolu lay jël teg ko. su fekkee dafa wex mënu ko naan mën na wut tuuti suukar mu sànni ci rek wala lem pour mu mën ko naan mais suukar bi du bari wala lem bi mu jël li nga xam ne moom mooy kaasu ataaya muy def su xëyee naan benn kaasu ataaya su tëdd naan benn kaasu ataaya muy mélange yu kenkeliba xobi dute bi wala sa xew nga boole ko ak li nga xam ne moom mooy limon 2 doomu citron ndox bi ak li nga xam ne moom mooy bisaab bu xonk ñett yooyu ngay jël dangay jël boole bisaab bi ak kenkeliba bi nga baxal ko soo ko baxalee pare nga jël li nga xam ne moom mooy limon bi nga nal ko ci biir 2 doomu limon nga dagg leen nal ko ci biir soo paree nga teg ko di naan kaas bu ataaya suba kaasu ataaya ngoon dina la permettre lépp loo xam ne aussi feebar bu nekk sa yaram la bu du feebaru foie wala feebaru xol loolu dina ko faj dina faj li nga xam ne tamit mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu rein wala ñi nga xam ne aussi dañoo amee li nga xam ne moom mooy diabète soo jëlee mélange boobu. mais pour ñi nga xam ne comme traitement yi leen njëkk a wax dangay jël xobi kenkeliba yi rek nga koy raxas soo ko raxasee ba mu set nga baxal ko teg ko soo xëyee rek tàngal nga naan ci benn kaas bi ngay ndékkee rek mën nga ko xelli. loolu nag 3 yoon nga koy def ci semaine bu nekk doo ci abuser. ki nga xam ne nag dafa amee li nga xam ne moom mooy hypotension mooy nga xam ne tension yam day wàcc moom day limiter lim ciy naan bu fekkee ki nga xam ne dafa amee hypertension même su ko daanelee ki nga xam ne tension yam day yéeg mën na baxal kenkeliba bi mu naan ko mais ki nga xam ne dafa amee hypo mën na def
si semaine bi mu naan ñaari yoon kenkeliba 2 fois par semaine. Ki nga xam ne nag amewu ko mën na def 3 fois par semaine mu koy naan kenkeliba. Su ko defee li nga xam ne moom mooy vieillissement précoce muy nga teel a màgget du la dal, lépp luy ras da koy dindi. Si li nga xam ne moom mooy teint dalay may teint bu rafet, teint bu éclatant, bu naturel aussi. Li nga xam ne moom mooy feebaru rein yi comme ni ma leen ko waxee woon, sa tisane boobu daf koy faj, doo am benn problème mu rein, insuffisance rénale sooy faral di naan dute doo ko mos a amee. Li nga xam ne moom mooy dialyse bi yooyu moom laay wax noonu, insuffisance rénale bi. Li nga xam ne moom mooy dute bi su fekkee yaa ngi koy xel di utiliser kenkeliba di ko naan 3 fois par semaine, feebaru rein doo ko amee. Li nga xam ne aussi moom mooy karaw bu becaaw doo ko gaaw a am, day tax dina prolonger sa vieillissement. di nga mën a dem ba am 50 et plus te doo becaaw booy utiliser li nga xam ne moom mooy kenkeliba. Loolu nag lañ leen indiloon tey si li nga xam ne moom mooy kenkeliba. Bu pare soo defee tamit mélange yu kenkeliba plus bisaab bu xonk ak li nga xam ne moom mooy citron, wax nañ leen li nga xam ne moom daf koy faj aussi. Mais loolu soo koy def pendant 2 semaines rek nga koy def. Quant à kenkeliba kese bi mën nga ko def 3 fois par semaine, nga enchaîner ko bu ko mos a arrêté 3 fois par semaine nga baxal li nga xam ne mooy kenkeliba. Soo ko defee lundi tëbal mardi bi def mercredi, soo defee mercredi tëbal jeudi def ko vendredi naan. Jàppoo ko noonu rek ñetti yoon si semaine bi nga fexe am kaasu kenkeliba nga naan ko. Lépp loo xam ne feebar buy ñëw si yow la dina la si dimbali. Li nga xam ne moom mooy feebaru rein fu mu nekk bari lool parce que kenn xamul li ñuy lekk ak li muy def, da koy dindi. Ñi nga xam ne aussi ñoom dañuy tux wala ñuy naan wala ngay def li nga xam ne moom mooy di drogué wu, soo jëlee li nga xam ne kenkeliba la nga koy baxal di ko naan, dina dindi lépp loo xam ne alcool bi wala cigarette bi wala li nga xam ne moom mooy sàngara si def na ko si sa yaram. Loolu lañ leen indiloon tey si li nga xam ne moom mooy kenkeliba. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, bu leen fàttee abonné suñu chaîne Yelli TV. Merci, à la prochaine.